garadan taduqu ka annaha angham. Garadan ngir namm la, garadan ngir sopp la. Garad dana nekk but, waaye xolu way sopp yi la ñu ñamoon ñu indi leen fii ñu namm ko tax na amatuñu jàmm. ñoom ñépp seen xol yi mujj na ngir nammul ak sopp la leen azal mosal wala la nga leen mosal yow borom azal. te mu mel ni wuññi nga lu tax ñu mën a yëg ne war nañ caa mën a àgg, donte dar ko taw yi ba réer na xokkaam yi. ñoom seen xol mujj na te duq di rëkk ka annaha mel ni ñoom anghaamu ay mélodie lañu. fal ilmu wal qaanuunu wal aqlu dhaki wal ra'yu wal tadbiiru wal i'laamu kullun yaqumu bi dawrihi fi dhillihi wafqa al mashi'ati ma utiha qiyaamu. hada bi amrin minka duna musharikin abadan wa amrun minka fihi salaam. fal ilmu xam science wal qaanuunu ak loi bu mu bum wal aqlu dhaki ak xel mu ñaw wal ra'yu ak gis-gis xalaat wa tadbiiru ak settantal wal i'laamu ak xamle mu dellu ci média yile moo xam bu kaw la moo xam bu suuf la. kullun bu mu ci ñoom yaqumu mi ngi taxaw bi dawrihi ci rôle bi nga xam ne moom lañ ko joué loo, waaye fi dhillihi ci kappaaru borom bi tabaraka wa taala wafqal mashiati dëppoog coobare borom bi tabaraka wa taala. ñoom ñépp ñu ngi taxaw li ñu war a taxaw ma utiha féeg dogaleef na qiyaamu taxaw, féeg ñu ngi leen di may ma utiha féeg dogaleef na ma utiha féeg ñu ngi leen di permettre qiyaamu taxawee li ñu war a taxawee ñu ngi koy taxaw. xam-xamam ci li mu war a def, qaanuunam ci li mu war a def, aql dhati mi ngi ci li mu war a def, ra'yi mi ngi ci li mu war a def, tadbir mi ngi ci li mu war a def, i'laam mi ngi ci li mu war a def. te kët ajazat bi darki tawihi alxukaam. hada bi amrin minka, lii nag mi ngi amee ci pouvoir ak ndigal ak mbir mu duggee ci yow doona musharikin ci lu dul aji bokkaale abadan ba faw. wa amrun minka te mbir mu tukkee ci yow fii ci loolu rekk la nekk salaamu jàmm. lu waay di nekk na fekk muy mbir moo xam ne yaa ca joxe ndigal, ndax lu jógee ci yow jàmm rekk a ca nekk, ku ko topp am jàmm. hada bi amrin minka duna musharikin abadan wa amrun minka fihi salaam. nee na hada wa ahlu l-ardi tatlubu rizqaha maan wa nabtan xawlahu an'aam. hada lii wa ahlu l-ardi mbir maa ngi wa ahlu l-ardi te ñooñ suuf tatlubu ña ngay sàkku rizqaha wërsëgi suuf maa an ci ndox wa nabtan ak ci gàncax xawlahu ko nekk na ca wetam an'aamu juri kër. wa xasaa'isul gaazaati wa tooqaati fi salbin wa ijaabin lahu ilham. wa xasaa'isul gaazaati jag-jage gaz yi wa tooqaati ak énergie kattan yi fii salbin moo xam ci négation la wa ijaabin wala ci affirmation ilhamun ak yanka wala lahu ko ñeel na ko jóge ci borom bi tabaraka wa taala. énergie li ñuy liggéey, gaz yi li ñuy liggéey moo xam ci li ngeen di tuddee
négation la wala li ngeen di tuddee affirmation lépp loi la yu nga xam ne sama borom tabaraka wa taala moo leen ko inspiré nga dugal plus fii dugal moins fii nangam fii wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun mu ne mal ardu illa kutlatun fi dimniha shay'un min al ayati fihi wi'am mal ardu déet suuf illa kutlatun lu dul muy ab morceau benn pièce la rek benn tànk la rek benn partie d'un tout fi dimniha aji nekk la ci biiram shay'un lëf min al ayati ci kéemtaan fiihi nekk na ca lëf loolu wi amoon ak harmonie ak dëppoo suuf si nga xam ne ñun ba ñu juddoo ba léegi ñu ngi ci foog ne mooy àdduna bi nee na benn côtelette la benn morceau la rek benn partie la benn dànk su ndaw la rek dégg nga soo xam ne yàlla nga ca tëxëñ ay kéemtaanan waaye nag avec une harmonie ndax yi fi nekk yépp ñoo fi war a nekk ndax suuf dox bu fi dara ci yi fi nekk manqué rek suuf dootu dox moo tax fii mu ne waaye nag bul waru yi fi yamut foofu wa hunaka milliaratun min al kutulaati la tarda bi gayri ridaaka xiina tusaamu wa hunaka nekk na foofee milliarun wa hunaka ay milliard min al katalaati ci ay morceau yoo xam ne laa tarda du gërëm xiina tusaamu jamono saa yu ñu koy jéemee conduire saa yu ñu ko jéemee togg saa yu ñu ko jéemee sant du gërëm mukk bi xëyri ridaaka lu dul ngërëm sa maanaa adduna bi yi fi nekk yëpp ci ay pièces ci ay planète ci ay réalité bu ci nekk rek bu ko bëgg a jëfandikoo lu dul ca règle ya ko sama borom teg du dox ñoom ñëpp wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu tusabbihu lahu as-samawatu sab'u wal ardu wa man fihin naam walillahi yasjudu man fi as-samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwwi wal asal mu ne wa hunaka milyarun min al katalati la tarda bi ghayri ridaak xiina tusaamu jamono yuñ koy togg jëf moo xam ñu koy kon jéem a conduire fii awmiha ci yaxam wa xadiidiha ak ci weñam wa ramaadiha ak ci doomam fii ruuxiha ci ruuxam wa jamiicuha te léppam aqsaamu ay xaaj la loolu nag mën naa dellu ci milliard min al katalaat mën naa dellu ci suuf ndax yi ñu tudd yëpp mi ngi ci suuf donte mën nañoo am fu ñu xamut waaw li yax ci suuf li ciy wëñ gu ñuul muy feex li ciy dóom li ci madd ak li ci dul madd yépp ñu ngi bóof ci suufu machiatul xaqi tabaraka wa taala duñ jëf mukk lu dul li dëppoog li neex borom bi tabaraka wa taala yooyu yépp nag li muy rëy mu ngi xamal ne du dara boo ko comparé xadara yàlla tabaraka wa taala mu ne inna alxayaata dund gi nga xam ne moo ëmb yi yëpp bi kulliha ànd ak léppam hiya moom ci boppam la xawatu gendeeku la rek benn tiercé de seconde la rek ndem mat na ko yantaabuha di huutu hante ci biiram al iqdaamu ak jëm kanam wal ixjaamu ak dellu gannaaw
maanaam courage ak audace ju lay avancé loo pour nga attaquer ak ragal ak réticence su lay pousser pour nga arrière mu ne dund yëpp gendeeku la goo xam ne ñaari yee ko seq dem ca kanam dellu ginnaaw dem ca kanam dellu ginnaaw dem ca kanam dellu ginnaaw xam nga loolu bu amul ku la wax kañ ngay dem ci kanam ak noo fay demee ak ku la may fit ba nga dem ci kanam kii yàlla amul ku lay wax kañ ngay dellu ginnaaw ak noo cay demee ak li nga waruta am fit ca moom ba tax nga dellu ca ginnaaw muy ay tereem kii yàlla soo amul ku mel noonu àdduna tukki mu ne wa amaama ayaati tabiati qad gada tataxabbatu lkuttaabu wa ruwaam mu ne te ci kanam signe ak kéemtaani nature bi qad gada la xëy tataxabbatu di dëjjatu alkuttaabu ñi nga xam ne ñooy bindkat yi wa ruwaam ñi nga xam ne seen mbir mooy bind ak ñi nga xam ne seen mbir mooy def ay recherche chercheurs yi ñoom ñëpp ci kanam ayatu tabia lu ñu ñaw suñ ca taxawee rek gëlëm doo leen gis mukk lu dul ñuy def taxabut waaw niki koo xam ne yataxabatuhu cheytaanu min al mas laa yaqumuun illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu cheytaanu min al mas nee na boo xoolee penseurs yi ak chercheurs yi philosophie ak scientifique yi ci kanam ayatu tabia ma fihimu linnaasi illa xaa'irun wa muxayyarun tatgaa bihi l afham maa fihim nekkul ci ñoom linnaasi ñeel nit ñi illa xaa'irun lu dul koo xam ne aji gëlëm la tatgaa kook dana tooñ bi ci moom al afhamu ay dégg yoo xam ne mënuñoo peeg liñ gis waaye defee ñaara ci am ci nit ñi ku gëlëm wa muhayyarun ak ku ñu gëlëmal tatgaa kook dana beew dina opprimé bi ci moom al afhamu dégg waaw law la nubuwatu mooy jawaab ca law la nubuwatu min ka su dul woon ak nubuwatu gi jógee ci yow wal waxyu alladi salakat bi nahji sabilihi al aqwaamu ak waxyu gi nga xam ne ñii nam ma baax ci nit ñi yépp sóobu nañ ko bu dul woon ak nubuwatu konoon ayatu tabia ajaibul kawn yi nga xam ne gëlëmal na kuy borom xel ak lu xel ma rëy kuy borom njàng ak lu njàng ma rëy maanaam su dul woon ak nubuwatu ñaar rekk ñooy am ci àdduna ci kanam xaqaa'iq yi ci kanam ayat yi benn koo xam ne il se dit penseur wala scientifique wala philosophe wala chercheur koo xam ne dem na ba xamatul fu muy taxaw mu gëlëm ak kuy déglu kooka kuñ gëlëmal maanaam kenn rekk moo ñu mën a jox dëgg gis-gis bi baax bi wér ci kanam ayatu tabia mooy ki ko bind waaw alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir téléphone bi nga yore di seetaan wala computer bi nga yore di seetaan su amee problème da ngay dellu ca ka ko defar yan mbóot la ko defaree ak yan la wax ne bu amee nangam ak nangam moo koy def technicien boo mën a demit dafay dellu ca ka defar yëf ya yan yëf la jëfandikoo ba defar ko boo ko xuma la sax bu yàqu waaye boo ko bëgg a jëriñoo sax daa seet notice ba nga xam ne moom lañ la jaayaale wala moom lañ la joxaale appareil bi pour mën ko jëfandikoo soo seetee lu la neex nga bëgg a jëfandikoo sa téléphone
mën naa am du sotti waaye boo toppee rek tabaarakallahu ka ko defar na mu waxee nga defee ni mën naa am di nga ko mën a jëfandikoo naka noonu it yàlla moo bind nit moo bind àdduna moo bind yi fi nekk yëpp kon nag nubuwatu gu jógee ci moom ak waxyu gu jógee ci moom rek lañ mën a topp pour am accès ci yëf yi nga xam ne ñoo nekk ci kawnu bi am ci gis-gis boo xam ne bu wóor la bu leer